ñi jàngale alquran war nañuy daje di sottante ay kaddu di nas seeni pexe war nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal alquran ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati kenn du leen mën a dévier te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal alquran ni mu demee ak ni mu mel di leen xamal li mu diglee li mu tere di leen xamal njariñ yi di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel di la xamal ab jullit nan la war a mel di la xamal itam ab murit na mu war a mel di la xamal pas-pas bi mu war a fas di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu luñ ci yor di la ko wan bëgg la koo naxe mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii mooy liy jëriñ ëllëg te képp ku ko amul bu ëllëgee da ngeen taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëccu lam ne woon te dana xam ne niwul ci dara balay dee yow mi yàlla jagleel loolu xéewale la ko boo ko sàggane wala nga umpale ko benn nga mel ne ku yor perub jamaa nit yor xànjar xëcc ko ba mu melaxate ko ci say bët wala ne la léey baax fel la perub jamaa ba wadd nga dal di topp ci moom di ko ñaan xànjar bi benn mu dagg ca jox la benn mu bañ la caa jox dara nga wacc nga sa jamaa ba noonu la mel alquran mooy wurus wi mooy jamaa bi ku ko amula dara ku ko am nag am nga lépp war nañu xamal kon xale yi yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak mbubb ya muy sol ak forme yi muy dikkee ak nañ tey mucce te ñu di leen préparation bi itam njàng xam ngeen ne jamono bi gannaaw dem na ci toll foo xam ne nit ñi xaalis war nañ leen ko ba ñu gis ko ba mënuñu koo muñ te jaral na leen lu nekk loo ko dendaleel ñu dem ci xaalis ba wacc loola le loolu day daal di indi woyafuk l'islam woyafuk alquran ci xoli nit ñi ndax nit ñi buñ demee ba ku leb dootoo ko fay te doo xalaat mukk ne da nga ko yóbbu ci sa traayu bàmmeel doo xalaat mukk ne yomal xiyam da nga taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese say jëf ba mu bari ñi nga ameel xaq ñëw di jël xaq yooyu le ba la nga amoon jeex ñuy fab bàkkaar yi ñi nga ameel xaq di la ko teg dootuñu xalaat loolu ñu dem ba yooyu yépp woyof fi xol ki ko gëmoon sax mu woyof fi xolam ba mel ne lu dul ñëw mukk ba muy jëf-jëf yi koo xam ne day mel ne gëmu ko bu ñu nee wax naa ko ba tàyyi bu saa di taxaw du fekk ku gëm yàlla ci kaw suuf tekkiwul ne nit ñi dañuy bàyyi jullee woor wala dañuy génn ci lislaam day tekki ne dañuy dem ba ngëm gi dootu foor ngëm gi day woyof ba ñu mel ne ba yéefar yi mën leen a jaarale fa ñuy jaarale ñi gëmul ba nga xam ne jullit ñi dootuñu wuuteeg ñi dul jullit dara jullit ñi dañuy ànd ak ay yéefar di xeex ak ay jullit jullit bi bu ñaari jullit dajee wala jullit ak ku dul jullit du am sentiment boo xam ne moo koy xiir ci gën a farak jullit bi wala gën koo yéene jàmm wala dimbali ko jullit bi day dem ba nga xam ne li muy seet ci nit ki du doon ak bëggam yàlla wala ak xamam yàlla wala mbokk gi mu mbokk moom jullit day seet ci moom rek njëriñ lu mu am wala xam gu mu ko xam bu yàgg wala ni mu yaakaar ne kee ko njëriñ wala ni mu yaakaar ne kii mën na koo lor saxaaba yi day ba nga xamee ne xam nañu alxuraan dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ba ñu mat ñooñee ba bi ñu fi jógee ba jeex am ña topp ci ñoom naka noonu su la neexee nga ne Sëñ Tuubaa it ñi mu àndaloon ak ña ca sës melo woon nañu melo woo xam ne dañuy dajeeg nit soppi ko waaye soppi leen xel xalaatu ko ndax xamoon nañu ne li ñu am moo gën adduna ak li ci biiram mu wóor leen it ba nanguwuñ koo wecceeg lenn kon ñiy jàngale nañu seet lépp loo xam ne dana mën a dimbali ñiy jàng ba ñu mën a jàng ci seeni xalaat